yàlla nangu ziar. Cheikh Yaye Mboup. yaa géré wañ bi wala lañ mën a expliquer maanaam ci sa organisation bi. waaw man Aïssatou Mboup wax dëgg yàlla ñu naan ma Cheikh Yaye dama ñëw gérer waañ bi pour organisation bi jaar yoon macha allah ñu créer suñuy équipe ay jeunes yu féroce yu ñàkk caaxaan yu am volonté créer équipe de 5 groupe noir nga xam ne ñoo yor séddale bi groupe verte nga xam ne ñooy distribuer plat yi groupe jaune tout ce qui est boisson ak attaaya ak yooyu yëpp ci boisson la groupe blanc ñoo yoroon accueil bi macha allah togg yi doy na añ yi doy na mbooloo mi bari na mais bés bi réussir na macha allah kenn xuloowul kenn xeexul te plat yaa ngi ni gaañ dama leen a bëgg a présenter reer yi bu ngeen bëggee gi macha allah. tey la ngeen defar añ ndekki reer. waa añ ñi ngi defar ay ceebu yàpp ndax rey nañu ñaari nag ak gëléem ak ñeenti xar macha allah reer bi ñu def ay ginaar ak i tufe tubarkalla macha allah bu subaa ñu def ceebu jën bu nu xëyee ndekki am nañu beñe am nañu jus am nañu boisson waaw am nañu supp am nañu café Touba macha allah. Cheikh Ibrahima dañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ndax lu mu waroon a dépensé na ko xaarul ko laaj ku ñëw mu jox la xamul koy wax dëgg wala ko waxul dëgg xamul ndax kii dana jënd wala du jënd waaye nag moom nee na robinet bu dul tëj nañuy ubbi rek muy dem maanaam poosam bii tant que li ci nekk mi ngi ci day génne rek la koy sol nag yàlla mooy sol ndax génne bu yàggee jeex waaye moom bosam du jeex macha allah. chaque fois bi gisee xalif général des Khadriya teew ci bis bi bu deuxième édition lan nga ci jàngat ci ñoom fii. waa li ma jàngat ci bés bi mooy képp koo xamante ne tey amoon na soxla ña amoon soxla daaw tey ñu waxoon ko ci wala ñu façon ko ci seen xol jàpp ci liggéey bi ci seen doole ak ci seen alal ak ci seen kàttan ba ci seen xel tubaarkàlla macha allah ñooñu ku ci nekk rek tey la nga bëggoon am nga ko xalif général des Khadres nga waroon a dem ba Mauritanie wala ba Nimjaat fekki ko moom mu ñëw ba ci sa dëkk gi Ndakaaru Njaay fekk ba Tëngéej gi fekk la fi kooku yokkute la di deretu Seydina Mohamed bu la xoolee nga suur ndax maamam nag Cheikh Saad bu mi nga xamante ne yonenti bay maamam dani kullu nabiyin yawma yub'asul bachar taxta liwaa il Mustafa xat istaxar le jour où les humains seront ressuscités trouvera le calme seulement sous le drapeau de Mustafa tubarkalla mu ni wallahi maa fil ardi wa samaayi kuf an li ahmadan min al ashaay maa ngi waat ni kenn du mel te kenn dootul mel ni sama maam Seydina Mohamed salaatu wa salaam kaddu tàggoo yi mooy maa ngi remercier équipe bi yëpp ñi soloon vert soloon noir soloon blanc soloon jaune maa ngi remercier waa Fass ndax jàpp nañ ci liggéey bi waaye maa ngi remercier Télé Sen Vision TV ndax wëyal nañu programme bi fësal nañ ko waaye maa ngi remercier Lamp Fall mi nga xam ni moom moo nu may plateau moom it waaye maa ngi leen di remercier yow mi nga xamante ne yaay caméraman bi macha allah ñi kon télé yi jàpp nañ ci am na télévision bu tudd Kër Ndaanaan ñëwoon na tubarkalla mais Sen Vision TV moo ko commencé moo fondement Lamp Fall àggale kee daa di feccali macha allah jërë ngeen jëf. waaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim man maa ngi tudd Cheikh Amadou Bamba Mboup di sëtu Cheikh Ibrahima Mboup Fatou Mboup sama yaay mooy taawam waaw di sant yàlla rek ndax lii bés mënu ko gën a rëy tey mën naa ni ki nga xam ne moo représenté Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf moom moo fi ñëw le représentant du prophète sur terre muy Chérif Cheikhna Cheikh Saad bu Takilula tey maamam Cheikhna Cheikh Saad bu maamal cheikhal suñu maam Cheikh Ndongo Mboup tey bu ñëwee fii seet si imam Cheikh Ibrahima Mboup kon lu war la ñu ciy kontaan lool nag di ñaanal sa maam Cheikh Ibrahima yal na yàlla guddal fanam di ñaanal Chérif yal na yàlla guddal fanam at bu ne lépp lu mu ci def rek yàlla na gën a yokk di ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Mboup yëpp di ñaanal tamit Cheikh Ousseynou Faye di ñaanal yéen waa Global Sen Vision TV ak ñëpp ñu fi teew képp ku fi teew daal yàlla nga am yokk ba yëg ko yàlla na la yàlla dooleel la suturaal ñi ngi kontaan lool nag bés bi tey kawe na lool waaw am nañ ci cant bu wér a wér. xam naa wax sa bopp sax yombul. waaye lan nga ñu mën a wax ci maam Ibrahima Mboup comme maam
yow la nga jàng ci moom. référence la nit ku jar a roy la à son âge. nit ku baax la. nit ku yàlla may la. nit ku yàlla defar la. nit ku waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu Hayatou defar la. sama maam dama koy ñaanal gudd fan suñu maam bokk li mu def nii référence la dafa wane ni yàlla rek a fi ne nañu liggéeyal yàlla nañu topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko defee rek dinañ jariñu loolu rek la ñu jàngal fi ñu toll nii ku ko def rek raw kon nag ñi ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér li mu am dafa rëy surtout Cheikh na Cheikh Saad bu xalif général Khadria ñëw jël xaymaam indi ko fii war fi def ñaari fan loolu tawfeex la El Hadj ñi ngi lay béggee boo wér di bëgg Cheikh Mbacke ak Global Sen Vision TV yëpp jërëjëfati jaajëf a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu mboolem tarixa rawatina tarixa bii nga xam ne moom la ñu nekk muy tariqatul Qadiriya te ki nga xam ne tey mooy xalifa bi di Cheikh na Cheikh Saadul Abi Taqiyullah doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saadul Abi ñoo ànd ak moom nag wax dëgg yàlla ñëw fii tey Tëngéej ci jumaa Shamsu Mbub ànd ak sunu baay Cheikh Ibrahima Mbub yàlla yàlla guddal fanam mooy ko wér doon dalal xalifa bi ànd cag télévision bi mag bi nga xam ne mooy Sen Vision Global TV di nuyu directeur technique bi Cheikh Bamba Mboup di nuyu El Hadj mi nga xam ne di wax dëgg yàlla ak Cheikh Mbacke mi di nuyu waa télé bi yëpp di leen wax nag tey jii ñu ngi yéen doog doomu yonent bi di xalifa yonent bi di sëtu yonent bi wax dëgg yàlla di ñaan ci yàlla ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu fi ñaan yàlla ko yàlla def mu nekk yiw mu xëpp ko ci kaw ci barke yonent bi di jégalu ci kàddu yi baat bi moo sonn waaye daal di wax ne suñu télévision bi ci kaw ci kanam incha allahu rabbuna ñu ngi koy ñaan yàlla ci barke Cheikh Saad bu bi nga xam ne mooy xalifa Seydouna Mouhamed tey jii fi nga xam ne nii fa la télévision yi mag ya àgg ñu leen di dégg nañ fa dégg fu ko raw suñu télé bi salaatu wasalaam ala rasulillah lu ma leen mën a wax ci sunu baay Cheikh Ibrahima Mboup waaw sunu baay Cheikh Ibrahima Mboup mënuñu wax ci moom ndax dañ koo jege lool muy sunu baay li ñu mën a seede ci moom rek mooy li nga xam ne moom la xalifa yonent bi wax ci moom ci ragal yàllaam ci jaamu yàllaam ci nangu doon taalibe gi mu doon ba pare xërtal ci njabootam ndax lii mu def ni c'est pas donné à n'importe qui ku mën a jël ay millions yu toll nii macha allah fa tabarakallahu ci mag ci âge bi mu am def ko ci lii am na ñoo xam ne nii am nañ ko mais mënuñu koo def mais mu boole ko nag ak seede yi nga xam ne nii sunu xalifa di xalifa yonent bi nga xam ne du waxantu du ñu wax ne kii de seen baay bii de toll na ci jamono dimension loo xam ne nii li mu wax yàlla mu def ko loolu rek doy na muy sunu sak ñun ñu koy tiitaroo di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla dund 195 ans dem ba sëtam yi nga xam ne tey ñoom ñooy Cheikh Khadim Mboup waxuma sax ay doomam mais ay sëtam di taxawee lii mu fekke ko moom ak xalifa bi ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam